mboolem région yi nekk ci Sénégal ñi ngi fa fenn fu ci ne am ku fa teewal sëriñ bi di ànd ak ndongo yi ci jàng ak yar ak yëngu ci mbindum sëriñ bi mooy xasaay bi comme ni ko sëriñ bi diglee woon loolu nag ci njiital sëriñ Fallou Bousso jiite fédération bi nga xam ne ñi ko seq mooy Dakar te Serigne Malick Diop jiite ko muy daayira bu yaatu boo xam ne fa la ñuy daje at mu jotit li nga xam ne moo war ci liggéey bi ñu fiy daje di ci ànd di liggéey Serigne bu dee fii ci Touba Serigne Omar Fall jiite ko waaye mu am tamit daayira Nuuru Daarayni mu boole mbooleem daayira séeréer si tukaar jàkkeyal ak yeneen dëkk yi ko wër ku ñuy wax Saliou Faye ak Cheikh Faye jiite leen beneen bi mooy daayira Tiwaawan Serigne Talla Samb jiite ko ak daayira Sips Muxaddamatul Xidma Xaadim Jaañ jiite ko daayira Njaareem Sëñ Alpha Jaw jiite ko bu dee daayira Thiès it ñoom Jili Mbeng ak Jili Sow ñoom Jili Ka ñoo ko jiite bu dee Kaolack sëñ Cheikh Saaw jiite ko mbooloo moomu yëpp nag di mbooloo moo xam ne dañoo nosu ànd ak sëriñ bi di liggéeyal Sëriñ Touba mu am tamit beneen parti boo xam ne mooy bitim réew ku ñuy wax Ismaïla Diallo moo ko jiite ñoom it ñuy ànd liggéey bi saa su ne ñu ciy déggoo at mu jotit su bis bi tollee fii dañ daan daje xool li ñu amas néew jébbale ko xeeb ko lool nag ndax sëriñ bi wax dëgg fa yàlla am ku ànd ak moom ci liggéey sëriñ bi lépp loo indi dala koy fulal ndax ni mu ko waxee woon rek te sëñ Saliou daan ko wax mooy kuñ ànd ak bëgg laa jëriñ moo tax waaye du bëgg laa jëriñoo loolu nag ñu yëg ko ci sëriñ bi bu baax a baax a baax kon sëriñ bi daal mbooloo mi muy taawuna ala xidmati Cheikhul Khadim ñoo dajale seeni addiya daal di la koy jébbal ci lii nga xam ne mooy liggéey bi ñuy def muy màggal gi kon ñu ngi lay ñaanal tamit nga yàgg fi loolu te wér di ñaan suñ borom kàttanal la ba yàgg la fee fekk ay ati at nga yàgg ñoo jiite comme asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. màggalu Tuubaa gi noonu yi ngeen koy defee màggalu Cheikh Abdoul Khadir noonu yi ngeen koy defee kon noppaluwu leen ci wenn waxtu dañ leen ciy ñeewante sax waaye ki ñuy jëfal muy sëriñ bi yàlla nañu ko nangul leen jëf ji te jox leen kàttan gu ngeen ko mën a jëfe waaye nag na ci seenum xel dal bu baax te xam ne sëriñ Tuubaa fàggu na lépp dollee rafet njort ak dolli yaakaar te xam ne liñ mënta ñàkk rek mooy Sëñ Tuubaa fàggal nañu ko li ci des nag xew-xewi jamono ak i nattu ak ñi wére di ñëpp Sëñ Malick Diop jotli na ko lépp ñi ci am ay wére di ndeysaan ñi ngi leen di fasaaleel ci bis bi yàlla delloosiwaat seen wér-gu-yaram dolli seen kàttan ak seen xéewal ba li ngeen yéenee jëf ci kër Sëriñ Abdul Xaadir muy seen bunt ci Sëriñ Tuubaa suñ boroom gàttandu leen ci ba ni ngeen ko bëgge ngeen mane ko noonu kon nag lii ngeen dajale am naa ci lu ma téye li ci desit waa daayira bi jox naa leen ndigal ngeen jënd ci yenn bagage yi nga xam ne mënu leen koo ñàkk comme ni ngeen ko defe woon daaw wéyelewaat na ndigal loolu jërë ngeen jëf yàlla nañu ko teewaat na gën a déwén ak jàmm te ku fiy dellu si rek nga fekke ko te tal ko te man ko jërë ngeen jëf bisimilah kon fu waay toll na tàllal ñaan tam